ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد ربي يا أحمد على محمد حليه خير صلوات سمد بارك لي اللهم في حياتي وجل وادي وتنالي. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله عن شيخي وقدوتي ووسيلتي إلى ربي العبد القديم قال الله ما اختار له. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi seen mbokk Alioune Badara Ndiaye ci xasiiday Sëriñ Tuubaa yi mu baaxoo ànd ak yéen dellu si waan na ci kàttanul yàlla suñ borom subhaanahu wa taala ak ndimbalam di andi geneen xasiida gu bokk ci xasiiday Sëriñ Tuubaa yi ñu gën koo miine ci lam yabdu. xasida gi lam yabdu mislul Mustafa lañ koy woowe waaye bu dee sëriñ bi nag lim ko tënke moom mooy lam yuxlax misluhu bika. ñu ñaan suñ borom subhaanahu wa taala mu nangul na ko te jéggal nu mbooleem njuumte yuñ ci def tey fàttaliwaat rek ne lii tax ñu di ko leeral ci kàllaam wolof nekkul ne dañuy wax ne lii la ci sëñ bi jublu ci dëgg-dëgg déedéet waaye dañuy xool rek comme sunu njàngu arab ak néew ga mu néew ñu xool baat yi rek leeral ko ci arab ngir ki koy jàng gën cee mën a am ak teewlu waaye ngir mu dolli ko ci leneen loo xam ne xamu ko woon. yal na ko sëriñ bi nangu te nangul ñu ñun ñëpp incha allah nu koy tàmbali tey jii ci weeru kooru 2018 wi nga xam ne tey mooy tombeek ñu am ci koor gi fukki fan ak juróom ñett yal na ko yàlla nangul. bismillahi rahmaani rahim. xasida gi nag ci lan lay wax? xasida gi lépp day tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di wane ne yonent bi amul moroom loolu rek la. day tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak di wane ne yonent bi amul moroom kuñ ko tëkkaleel rek dañoo njuum. yonent bi amul moroom xasida gi loolu lay wax si. xasida gi nag xasida gu am njariñ la. xasiday Sëriñ Tuubaa yi moom yëpp sax noonu la mel waaye Sëriñ Tuubaa dafa wax ne xasida gi képp ku ko jàng mel na ne maanaam day mel ne jaamu nga yàlla am atu lëmm at moo xam ne jaamu yàlla gépp dañ koo nangu. xasida gi képp ku ko jàng mel na nga ne ku jaamu yàlla am atu lëmm waaye jaamu yàlla gu yàlla nangu la. lu jafe ngi noonu jaamu yàlla gu yàlla nangu. kon nag ca mujj ga dana ko ca wax mooy fa mu waxee ne waj'al haadihi al abyaat ka ibadati sannatin maqbula. na nga ko def xasida gi mu mel ne jaamu yàlla ak at goo xam ne dañ koo nangu te ñaanuk sëriñ bi la ma waxoon rek ne yàlla daf may nangul ba noppi may doog a ñaan. bismillah fii la tàmbalee mu ne bismillahi rahmaani rahim. bismillahi maa ngi tàmbalee sama xasida gi ci turu suñu borom subhaanahu wa taala arrahmaani yàlla mi borom yërmane ju matale ji arrahimi yàlla mi borom yërmane ja nga xam ne dana ko jagleel ña ko soob. bismillahi rahmaani rahim. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moonu sant bu ñuy def dara ñu tàmbalee ko ndax nee na képp kuy def jëf joo xam ne jëf ju la amal solo la boo ca tàmbalee wut jëf ja day nul jëf ja day yàqu. baatub arrahman turu suñ borom la wi nga xam ne mooy yërmandeem ji nga xam ne da ko matale mboolem jullit ñeeg yéefari yeeg bay meeg lépp rek. baatub arrahim turu suñ borom la boo xam ne day làmboo yërmandeem ji nga xam ne bu ëllëgee yowmal xiyaam ñaka soob rek la cay yërëm
te mooy ña doon góorgóoru ci ay ndigalam di góorgóoru ci bàyyi ay tereem yàlla nañ ci yàlla boole. mu ne allahuma yow buur bi salli yàlla na nga dolli tedd nga wa sallim te yàlla nga doolee musal wa barik te yàlla nga doolee barke ala sayyidil awwalin ci sangub mboolem ñu njëkk ña wal axirin ak mboolem ñu mujj ñi. mu ne ginnaaw bi mu tàmbalee ci tur yàlla mi ngi julli ci yonent bi ni ko alquran digalee wax ne inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. alquran moo nu digal ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na maa ngi julli di sëlmal di ñaan yàlla def barke ci yonent bii nga xam ne moo gën ñu njëkk ña moo gën ñu mujj ña. loolu rek leeral na fi xasida gi jëm waxoon naa leen ko day leer na yonent bi amul moroom bu ko kenn tëkkale kenn. kon nee na mooy sangub ñi fi jiitu woon di sangub ñi fi xalsida ñëw. mu ne allasi kooku mooy yonent ba nga xam ne lam yuxlax bindeesut misluhoo moroomam bi ko ci yow yàlla. yow yàlla kenn ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bindoo ko kon kooku moo gën ñëpp. léegi nag lam yuxlax misluhoo bi ko kooku mooy jëmmi xasida gi day jël laam gi def ci bayit jël miim gi def ci bayit di ko topp ba ca kaaf ga bu àggee ca kaaf ga nag xasida gi day daal di jeex. mu daal ne lam yabdu mësta feeñ mislul Mustafa ku mel ne kañu tànn Muhammad te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sirran ci lu nëbbu wa jëhëran ak ci lu feeñ fii baraaya samadi ci mbindee fi yàlla mi kañu jëmale aajo ya. nee na saa borom subhaanahu wa taala mësta bind ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xam ci zaahir moo xam ci baatin mboolem bindee fi yàlla yi kenn ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësu cee am. kon gis nga ko mboolem bindee fi yàlla yi kenn ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëriñ bi nee na mësta am ci zaahir mësta am ci baatin. madda tàllal na lanaa ñeel ñu moom yonent bi al islaama lislaam ju mat sëkk wa maxaata farna al kufra ak kéefar wa samaha ta tabe na bin nasihati ci laabiire ga li kullin ñeel képp ci nit ñi. muy lim yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def muy ay xéewal yoo xam ne yàlla ñu ko dimbalee jaaral na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne yonent bi premièrement mooy moonu indil islam diine ji nga xam ne moo folli mboolem diine yu ko jiitu woon yépp ba mu ñëwee mboolem lu diine yi doon jàngale ñëw di ko jàngale. diine ji nga xam ne moo boole yonentu yépp diine ji nga xam ne moo tëj lépp nee na yonentu sallallahu alayhi wa sallam moo nu ko indil. moo fi jëlee ak kéefar keroog ba mu fi ñëwee la waxoon ne jaa al xaqu wa dahaqa al baatilu dëgg ñëw na kéefar daanu na. waaye lépp lu ay yiw woo xam ne mën nañ cee jaara ba texe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko jox mooy wasamaha bin nasihati lil kulli wala boog li kulli tabe googu mooy yéene nañu ak laabiire nit ki boo ko woowee wax ko lu baax loo xam ne mën na ci amee njariñ da nga ko yéene. moo tax mboolem laabiire goo xam ne bu ci nit jaaree mën naa mucc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox nañu ko. yaquudu dana wammat moom yonent bi bi zaahiri ci lu feeñ wal baatin ak ci lu nëbbatu man képp koo xam ne ataahu nangu na koo topp lillaahi ngir jëmmi yàlla fii kulli saman ci jamono ju mën a doon. képp koo xam ne dafa bëgg a dem ci yoonu yàlla yitteel ko kooku bu nangoo topp ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi dana ko wommat moo xam wommatuk zahir la muy ci wàllu sharia julleeg woor ak ya ca aju wala baatin la muy mbirum tasawuf ci wàllu ay wérdoog ay julleeg ay yu ñuy def lu mu ci mën a doon bu ko kooku nangoo topp yonent bi di jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tereem nee na kooku lépp lu mu bëgg ci yàlla dana ko am te alquran mu ne wa in tutiuhu tahtadu xidmatuhu anil uyuba adhabat wal istiqamatan wa safwan wahabat. mu ne xidmatuhu ak liggéeyalam moom yonent bi liggéey gi ma koy liggéeyal adhabat dàq na an ni jële ci man al uyuba mboolem xeeti ayib bi adhab demee na mooy dàq na rek an ni walis ma al uyuba mboolem ayib bi
wa wahabat tamu may lii ñeel ma istiqaamatan ak njub xocc mooy istiqaamatan wasafan akuk sell nee na man Sëñ Tuubaa ci liggéey gi muy liggéey yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ma suñu borom defalee taxliya ak taxliya ñaar yooyu nit yi tasawuf yi dañ koy faral di jëfandikoo benn bi mooy fóot la ba nga set ci ay ñaawteef bi ci des mooy duy la ba nga feese ki ngëneel xam nga ndab bala nga cee mën a def dara da nga koy raxas ba mu set wicc wicc ba nga xam ne dara lu koy tilimal du ca nekk nga dokkee def ñam ya gën a teey nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey bii ma koy liggéeyal azhabat anni l uyuba daf maa raxas ba mu set wa wahabat istiqaamatan wa safan mu duy ma ba ma fees dell ak istiqaama akuk sell istiqaama mooy jaar ca yoon wa te doo ko mooy lu toll ne tarafatal ayni loolu alhaaji Malick Si yàlla na ko yàlla fayal moom la seede woon ci Sëñ Tuubaa moo ngi ci irwa un nadim moo demee ci buntu ba muy jàngale seede yi ko gaa yi baaxee doon seedeel mu ne bokk na ci seede yi gën a tedd yi ñu seedeel Sëñ Tuubaa li alhaaji Malick Si radiyallahu anhu seedeel sëriñ bi alhaaji Malick dane ñun ñii di sëriñ si ak wàlli yi borom xam-xam yi amul kenn ci ñun lu dul ne léeg-léeg da nga juum léeg-léeg da nga def lu jar tuub nga tuubaat dellu ci yàlla doog a jubal nee na ba mu des Sëriñ Tuubaa nee na moom Sëriñ Tuubaa naka jekk dafa mas a jaar ca yoon wa allahu akbar seede bu doy waar la mu ngi ci irwa un nadim kon loolu mooy istiqaama jaar ca yoon wa te doo ko mooy nee na liggéeyal yonent bi defal na ma ñaar yooyu raxas ma ba ma set mu duy maa kii leere ki ngéneel ba ma fees mu ne baana bir na leer na amul sikk sàkk lii ñeel ma kawnul Mustafa nekkuk yonent bi raisan di kilifa li kulli man ñel képp koo xam ne xab fudilu gënalees na ko ruusa ci njiit yi nee na man day Sëñ Tuubaa awma benn sikk sàkk awma dara lu may werante ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kilifa képp ku yàlla may ngëneel képp ku ñu jiital képp ku ñu sangal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa président mooy sa njiit moo xam yonent yi moo xam ñum mën a doon moo tax boo demee ci jazbul qulub li allaamil xuyub Sëñ Tuubaa nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yonent ya dajaloo ba mu ñëwee rek nee na tawaadau isaarafu dañoo tàmbali di toroxlu bañ xamee lan rutbatahu daraja yonent bi wa sharrafu ñu di ko teral tawaadau toroxlu nañ ñoom yonent yépp isaarafu ba ñu xamee rutbatahu martabam yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa sharrafu ñu di ko teral kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo képp ku yàlla may ngëneel moo la jiite xul waxal ne xadamaahu ñaari tànk yonent bi fawqa kulli raqaba nekk na ci kaw gépp doquk nit ku baax yonent bi ni mu kawee nit ñu baax ñi neen dafa mel ne ay tànkam moom lay teg ci seeni mbagg ñu ne lot sëgg waaw noonu yi nga xam ne nit ki nekk ab buur wala jël ab jaamam jël ay tàngam teg ci ay mbaggam ngir wane ne kii maa ko seefu maay kilifaam te loolu sax nit waru koo def nee na lu mel noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo doon misaal ngëneelam ci waxin rek ne dafa mel ne nit ñu baax ñëpp ngëneel luñ mën a am yonent bi féetandi leen kaw ba ñoom ñi ngi ci suuf ay ndëggoom in hustaara al xurru kulla man qoba istaara abbu na al istiaaratu mooy abbu min hu jële ci yonent bi al xurru sang ya kulla man qoba bépp daraja bu kilifa yi am yonent yi sang si ñu di ko ndamoo ñu naan diw de kiimaan bi mu def waliyu bi lim def nee na loolu daa dem ba ci yonante ba mu àbb ko rek àbb ko mbub ma sol ko rek ñu naan diw de mbubam mi ni mu rafetee ndekete yoo mbubu mu yonante bi la sallallahu alayhi wa sallam loo mën a gis nee na waliyu def ko mu yéem la xutbu samaan yonant xar ga Muusa xaroon géej ga gaalug yonantu yàlla nooxin ga sawar wañ tàbbaloon yonantu yàlla Ibrahima te lëkkut loolu lépp mi ngi amee ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam am na feneen fu mu ko waxee mu leer incha allah yàlla dana dogal ñu àgg ca xasiide yooyee mu doon jàngale incha allah muhammad daal misaaluhu moroomam am kemam lam yaati mësta ñëw ci li weesu wax na ko sax fii maamada ci li wéy
muhammad misaaluhu am kemam lam yaati mësta dikk fii ma mada ca la jàlloon wa abadan ba fàww tamit laa yaati du dikk ci liy ñëwaat. loolu moom la tàmbale woon mooy sankub ñu njëkk ak ñu mujj. wax na ne lam yabdu mislul Mustafa ku mel ne mu mësta feeñ. nee na yonent bi lu jiitu muy ñëw kenn ku mel ne mu mësta am. bu ñëwee ba jóge fi tamit ba àdduna tukki kenn du ñëwaat mel ne moom. kenn du ñëwaat mel ne moom. ci biir xasida sëriñ bi am na fu mu waxee ne wax na lu dul dëgg ñu ne ko kookaan la mu ne mooy ki yaakaar na yonent bi am na kenn ku nuroog moom. ki yaakaar na yonent bi am na kenn ku nuroog moom nee na kooko wax na lu dul dëgg. mu ne sabata sax na ne anna rabbana ne naka sunu boroom lam yuridi bindul muy rotalul rek mislan moroom loxoo ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa misluhu kon moroomam lam yaridi du rot mukk. nee na yàlla bindul ku mel ne yonent bi kon kay ku mel ne yonent bi du ma sa am ndax ku yàlla bindut mënoo am. sabata sax na anna rabbana naka sunu boroom lam yurid rotalut mislan am kem lahoo ñeel yonent bi kon wa misluhu am kemam lam yari di rutut. lahu siyaadatu lahul baraa yawma alastu walada shafaa. waxoon naa ne sëriñ bi day leeral ci xasida gi ne yonent bi amul moroom wareesu koo dendale kenn ku njëkk ku mujj moo la gën. mu ne lahu ñeel na yonent bi moom asiyaadatu càng ga yonent bi moo nekk sangum ñépp. lahu ñeel na ko albaraatu raw ga moo raw ñépp. kañ ci ñaari barab yi yawma alastu mooy bisub alastu bi rabbikum wala da shafaa ak bis bañ demee yawmal xiyaam nit ñi bëgg ku leen ràmm amuñu ko. ñaari yi moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam darajaam da caa feeñ lool. suñ borom ba mu bindee ruux yi ba noppi da leen a laaj ne leen alastu bi rabbikum ndax duma seen borom. kooku ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk ne balaa moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jiitu ñëpp. moo tax Sëñ Tuubaa ne ko lahu laka sabku wa taqdiimu laka sabku ñaari baat la yoo xam ne dañoo nuratul ak sabku jiitu ga wa taqdiimu ak jiital ga. yow yaa jiitu ñëpp waaye lañ doon njëkkante tamit yaa ca njëkk yaa ca raw. kon moom asiyaadatu càng ga moom raw ga ci bi suñ borom ne alastu bi rabbikum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a wax balaa. ruuxu nit ñu baax ñekk yonent yi tegu ci ba ci ruuxu jullit ñëpp képp ku nar a gëm yàlla rek. yéefare ñoom seen ruux yi dafa lànk bañ a wax ñu forcé leen ñu doog wax balaa ngir sëñuñu ko bañ. wala da shafaa buñ demee yowmal xiyaam ba jafe-jafe ya fay am boo jàngee suuratul xajj ci njëlbeen ga yowma tarawnaha tadhalu kullu murdiatin amma ardaat wa tadau kullu dhati xamlin xamlaha wa tara nnaasa sukaara wa ma hum bi sukaara walakinna adaba llahi shadid. gis nga loolu mu koy mel la leen jafe-jafe yi nit ñi am nga xam ne boobu suñu borom du atteegun kenn ñëppay am ay jafe-jafe ñëpp tiit. yonent yi sax dañuy tiit ndax xamaguñ nu suñ borom di mujjeeg ñoom ndax suñ borom daa doon ko xam ne buur la boo xam lu ko neex def ne la yafalu maa yashaa. nit ñi di daw kuñ yaakaar ne nit ku baax la dem ci moom naa ko tey ñoo dimbale kooku ne ko wax dëgg tey man sama mbirum bopp laa tal man sax xamaguma fu ma jëm. kuñ daw rek ci yonent yi ñu wax leen loolu bañ demee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xettali nit ñi dem ci suñ borom ne ko maa ngi lay ñaan nga yërëm jaam ya te atte leen ndax nit ñi danañu sonn coono boo xam ne dañ naan yàlla coono bii ñu nekk dañoo bëgg nga jël ñu dugal ñu sawara sax ñu noppalu benn yoon. xam nga loolu metti na. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag mooy ramm nit ñëpp ramm googu moom yéefar ak ñëpp ci la ñuy bokk mooy jëlee leen ci coono boobu ñu atte leen ba kenn ku nekk fa nga war a dem nga dem fa. ndax léeg-léeg li ñuy tuddee longue détention loolu day am mooy tëj nit ki tëj bu yàgg te doo ko atte daanaka nga atte ko wax ko lu leer mu xam fu mu jëm da koy gën. kon loolu mooy ashafaatul kubra yonent bi moo ko yore. moo tax Sëñ Tuubaa ne yowmal qiyaamati taati ruslu xaatibatan wal anbiyaau lahu wal kullu xad wakima
yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. warkàlla nee na yonent bu ñu dem rek nga ne tey man dama am problème ñu dem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi ne suñ borom yërëmal xeet wi suñ borom yërëm leen. kon shafaatul kubra googu yonent bi moo ko yore ginnaaw ramm mu mag moomee nag ramm yu ndaw yi moom ku nekk mën na ko nit ku baax ku nekk waajur wala doom wala sëriñ wala saxaaba yi bari na kooku moom tabarkàlla. mu ne huwa moom annabiyu mooy kañu solo war rasul te mooy yonent ba wal xalil mooy xaritu bi yàlla ba wa huwa moom alxabib mooy soppe bi yàlla ba wal imaamu mooy njiital ñëpp wa dalil mooy tegtal ba mooy ki nga xam ne moom moo ñuy tegtal yàlla suñ borom subhanahu wa taala. nee na moom dafa boole annabiyu ak rasul annabiyu mooy koo xam ne am na xam-xamu yonent waaye nag néewuñ ko demal nga woote. ar rasul nag mooy ku am xam-xamu yonent ba noppi ñu jox ko ndigalul demal woote mooy xaritu bi yàlla mooy soppe bi moo jiite ñëpp mooy làmp bi nga xam ne moo yóbboo ca yàlla moo ñu niital alquran moo ñu niital sharia. mu ne barra ahoo dañal na ko albadiu yàlla mi aji fent ja min gayri jamaal ci ludul ab taar lépp ludul ab taar ak lu rafet suñ borom da koo génne ca loola yonent bi léppam taar la. wasaanahu te ñoŋal na ko alxuduusu yàlla mi aji sell ja an gayri kamaal ci lépp ludul ak mat suñ borom lépp ludul ak mat da ca dindi yonent bi dara am manqué wut. kawnu nabiyil muntaxa nekkuk yonent bi te mooy ku ñu tànn muhammadin te mooy muhammad xayral wara di ngën gi mbindeef al muxtaara di kañu tànn inda samadi fa kilifa ga ne yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallam nekk gi mu nekk di ka yàlla tànn jiital ko ci ñëpp dem na ba leer ndax suñ borom da koo tànn mu gën ci mboolem mbindeefi yàlla yi waaye suñ borom tànn ko ci tànneef suñ borom jiital ko fa moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jiitu fa yàlla suñ borom subhanahu wa taala. mbokk yi xasiida gi foofu leen ci wàllu bay di la ci tege mooy tarjumaan ji mu ne sayidina sunu sang wa mawlana tey sunu kilifa muhammad wa alihi ak ay ñoñam wa sahbihi ak ay sahabaam mu ne ko wajal yàlla na nga def yow yàlla hadihi l abyaata yii bayit ka ibadati sannatin mu mel ne jaamu yàlla am at maqbulatin muri mu ñu nangu am at mu ñu nangu amin yàlla na nga nangu ñaan ya rabbul alamin yow borom mbindeef yi mu ne ko xasiida gi bayit yi nga xam ne guddul yàlla na nga ko def mu nekk ak jaamu yàlla atum lëmm mu yàlla nangu jaamu yàlla benn jaamu yàlla gu yàlla nangu rek doy na texe waxuma nga toog am at di jullee ka woor aka naafila aka natt asaka aka def lu baax suñ borom nangu lépp incha allah mbiri sëñ Tuubaa nag moo toll noonu yàlla noonu yàlla defal dégg ak topp suñ borom nangu ko nangu liggéey bi dugal ko ci liggéey bi sëriñ Tuubaa bi sëñ Tuubaa def na nuy dëgg taalibe sëriñ bi nangu seenuk taalibe képp ku jot ci xasida yi rek nga ñaanal ndongo li ko doon def Alioune Badara Ndiaye ngeen mën koo jotee ci yéen ñi faral di yittewoo numéro whatsapp am di 76 011 09 33 allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. rabbi ya ahmadu ala muhammadi hali xayru salawaati samadi rabbi ya ahmadu ala muhammadi alayhi xayru salawaati samadi baarik li allahumma fi xayaati wajal waadi wa tanala